dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané mooy meilleur ailier au monde maanaam joueur yi nga xamante ne ñu ngi joué ci côté yi Sadio Mané mooy ki ci gën a ràññeeku ci atum 2020 bi kayiti xibaar bi di ESPN moo ko xamle. ci jàngat yi nga xamante ne am nañu ko ak seeni gëstu gis nañu ne amul benn joueur bi nga xamante ne def nga lu raw li Sadio Mané def ci atum ren mi. niki daaw nag mu nekkoon li nga xamante ne mooy deuxième position ren ji mu def ay effort liggéey bu am solo bi nga xamante ne amal na ko may ko mu nekk ci première place bi nekk ci kanamu ki nga xamante ni mooy Raheem Sterling nekk foofu ca Manchester City ak ki nga xamante ne mooy Serge Gnabry nekk fële ca Bayern Munich. dañuy des ci Sadio Mané moom ba tey ak ki nga xamante ne mooy Robertson nekk foofu la ci Liverpool di seen latéral gauche bi. ci jàngat yi nga xamante ne amal na ko ci wax yi nga xamante ne ñaa ngi koy wax ci diggante Mohamed Salah ak Sadio Mané selfish bi nga xamante ni mu ngi dox ci seen diggante rawatina ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah maanaam égoïste mi nga xamante ni jamono yi ñu ngi ko koy mandargaale ki nga xamante ni nag mooy Robertson xam la ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah yëpp dañ leen fay ngir ñu égoïste moom loolu la ci gis moom. parce que moom jàpp na ne kat ñaar joueur lañu yi nga xamante ni kenn ku nekk ci ñoom dañuy xaar ci yow ngir nga dugal ay but parce que ñoom ñett ñooñu di Sadio Mané Firmino ak Mohamed Salah ci ñoom la ñuy xaar ñu dugalal leen li nga xamante ne mooy bii yi nga xamante ne soxal nañ ko foofu la ci Liverpool. moo tax moom Robertson ak jàngat yi mu ci am daal mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah yëpp dañ leen di fay ngir ñu égoïste maanaam ñu selfish. stade Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni jamono yëpp dañu ko tëjoon li ko warloon di màggat gi nga xamante ni màggat na ko ak liggéey bi nga xamante ne war nañu ko ci amal. li waraloon sax ba ñu toxal li nga xamante ne mooy événement yi gën a mag ci wàllu tàggat yaram rawatina lii di équipe nationale bu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi lii moo waraloon ba ñu toxal li nga xamante ne moom match yi nga xamante ne ñu ngi koy amal foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès stade bi am na lu toll ci 35 ans ñu war koo yeesal ci mois de décembre bii nag ci la liggéey bu war a tàmbali bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñuy dénk wàllu tàggat yaram gi bi muy janoo ak ñi nga xamante ne député yi xam la ne day ci liggéeyaat boobu dinañ ci def lu toll ci 20 milliards maanaam ñaar fukki milliards ci xaalisu CFA. te liggéey boobu nag dina door li nga xamante ne mooy ci décembre bii ñi ko war a liggéey nag mooy ay chinois dinañu tàmbali li nga xamante ne mooy di liggéey bi ni ki fan yi ñu dëkkmal. Edouard Mendy l'international sénégalais di wéy di amal liggéey bu am solo ak Chelsea football club 12 matchs 9 clean sheet démb ci jongante gi nga xamante ne doxoon na diggante Chelsea football club ak FC Séville Chelsea nag dafa fekk Séville biir dëkkam dóor ko 4-0. Edouard Mendy kiipaan beneen clean sheet boole ko ci yi mu amoon jamono yi 12 matchs yi nga xamante ne joué na ko ak Chelsea football club am na ci lu toll ci 9 clean sheet. Cristiano Ronaldo am na lu toll ci 750 bi dugg na ci histoire maanaam juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ci ay bal kii di Ronaldo dugal na ko ci li nga xamante ne mooy carrière am 5 bii la dugal ci club bi nga xamante ne fa la dooree football muy Sporting waaye dugal na foofu la ci Manchester United 118 bi maanaam téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci ay bal ci Real Madrid mu dugal fa 450 bi Juventus mu dugal fa 75 bi équipe nationale bu Portugal mu dugal fa lu toll ci 102 bi. all together maanaam total bi suñuy xool dina toll ci 750 bii ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo.